ay jàng la woon jàng yi at mu jot daa am waa ñu ko daan jàng yàlla dogal ko doon jàng-jàng yi voyage yi am koo xam ni jàng rek lay def waaye yàlla daa dogal mu taab men waaw taab bu rëy ci bopp bi waa jàng yi ñoo def délégation ñu ne ko sëñ Njaay day suñu jàng yi yaakaaruñ ci ku dul yow mooy leen bu yeboo ngeen lambi keneen de ndax damaa taab ñu ne ko Njaay du loolu jàng yi bu fekkee 200 000 lañu la daan fay 600 000 francs danañ ko teg Njaay ne man ni ut leen ki leen jàngal seen jàng man damaa taab duma jàng fan la taab bi nekk ci digg bopp bi maa ko fekke jabar ji ne ko nijaay da nga jàng-jàng yi mu ne ko loolu nga gis mu ne ko waaw mu ne kon baax na Njaay nga sol grand boubou boo xam ne dañ koo daami na ba dam mu ci puso gom ko ba mu ne ngott ba boo jonk ne grand bi simmeeku ndax gom bu saf keroog bi mu ñëw ci jàng ya fukki nit ak juróom-ñett ñoo ko dal mooy awukatam bi mu ñëw toog di nga am tànt bay toj te tàmbaleegul mi ngi sol koppati bu weex naka la toog jàngi départ mu ne gaa ñi def leen nii ñu màggal gaa yi daan te tàmbaleegul wuyoo gaa ñi def leen nii ñu màggal rek gaa ya dàq ñaari junni ñaari téeméer ñeenti téeméer tant bay tëb mu ne la saada man yaati rek gaa yi àll waa joo xam ne nit ñaa ngi saraxe amul lu mu saraxe simmi na grand bu boo jox waa ji jàng mu simmi seulement ba jox ko waa ji jàng mu dem ba xol ba fees mu ne da koy tojal tee naka la ñëw ba ca tàbba ne ko raj sawaane woo wuy tay laay ñu naan ko sëñ Mbay bul saaga de ma wuy tay laay dee ñu ne ko sëñ Mbay lan la mu ne booy bee ñu ne ko booy ban mu ne booy bee ñu ne ko kan mu ne booy bee kan kële ñu ne ka mu ne borom vaccin bi paccal na taab ba